taxaw nañu ñom ñaar aji ma tay fan ak juroom ñaar ci wéru mai atum 2013 Sadio Ibo Mardio mbokki journal top production moom lañ leen di toppal mel nañu kuy bëgg a dem Aliou Diop numéro 2 bu leen saar sa tànku jàmmoña nga Pape Gargo Aliou Diop numéro 2 Pape Gargo boo takk léew toob delluwaat nañ ci léew toob yi ñu ngi léew too ñoom ñaar Aliou Diop numéro 2 bu leen saar fete lu ñoor takk ngeen bu lu bula Pape Gargo Moutaï Singa fete jàmmoñ takk ngeen bu lu mbokk ñaari mbër yaa ngi léew too dañ saar ku ci ne ci ñoom ñet Pape Aliou Diop numéro 2 door na léegi Aliou Diop numéro 2 bu leen saar fete Ndidior Pape Gargo bu tay si nga fere jàmmoñ gis nga dagg na léew too bi moom Pape Gargo am na téere mu tekki ci loxo Ndidior ba gis nga def na ko ca ngemb la ñaari mbër yi taxaw nanu nga Pape Gargo Aliou Diop numéro 2 Aliou Diop numéro 2 moo fete Ndidior Gargo fete Ali Mbari yaa ngi léew too Pape Gargo door na Pape Gargo door na Aliou Diop fay na ña ngay xeex Ali Mbari yaa ngi xeex dajee nanu ñoom ñaar dajee nanu Aliou Diop numéro 2 jàpp na ngemb Pape Gargo moon woon ginnaaw fi ñu toll ñaari mbari jàppante nanu ñaari mbari jàppante nanu Aliou Diop numéro 2 Pape Gargo ñaari mbari jàppante nanu Aliou Diop numéro 2 loxo Ndidior ba ma ngi ca ngemb Pape Gargo Aliou Diop numéro 2 xëcc na ko taf ko Pape Gargo bañ na Gargo gis nga door na léegi ci suuf Aliou Diop numéro 2 ma nga tey ca ngemb la ñaari mbari jàppante nanu Gargo Aliou Diop numéro 2 Gargo boo xoolee ma nga tey ca Segor ya ba tey ña nga jàppante Aliou Diop numéro 2 jël na ngemb Aliou Diop numéro 2 jël na ngemb Pape Gargo mu bañ ku ci ne ci ñoom ñaar jàpp nga ngemb fi ñu toll ku ci ne ci ñaari mbari jàpp nga ngemb ku ci ne ci ñaari mbari jàpp nga ngemb Pape Gargo tey na ngemb Aliou Diop numéro 2 tey ngemb Pape Gargo la nu jàkkaar lool moo jëge Taj Singa Aliou Diop numéro 2 bu leen saar moo nu woon ginnaaw moo jëge la saar jàppante nanu Pape Gargo jël na ko tëq ko Aliou Diop bañ na ah ñu ngi bëri bëri bu rëy Pape Gargo jël na ko dugal ko ci xabal wéeru ko Aliou Diop rocc tànkam ah Aliou Diop numéro 2 bu leen saar daan na Pape Gargo Pape Gargo moo ko jël wéeru ko Aliou Diop téye ko dugal ci xabal tur ko ànd ak moom Aliou Diop numéro 2 bu leen saar bëri na bëri bu rëy bëri na bëri bu rëy xool ko tuuro doom Aliou Diop numéro 1 Aliou Diop numéro 2 ña nga ca box ba ña nga ca box ba moog tuuro doom ndeysaan ña nga noonu ndeysaan bëri noonu bëri bu rëy bëri noonu bëri bu rëy ñaari mbëri bëri noonu bëri bu rëy San Pape Gargo ngi noonu Gargo ngi noonu ndeysaan.